du magistrat de la ville qui est avec nous. Mais je sais que ce soir, il aurait aimé être tout simplement le citoyen de Médine, de Dakar, de Rebeuss. Je veux parler du maire, du ministre Abdoulaye Matar Diop. Oui, monsieur le maire, vous méritez de la nation, car votre participation ce soir à ce grand fait social, à cette réunion de jeunes autour d'Alioune Kassé prouve que vous avez compris toute la dimension sociale du message aujourd'hui de la musique sénégalaise. Nous vous en remercions du fond du cœur. Merci beaucoup. Nous reviendrons tout à l'heure avec monsieur le ministre, mais je crois que nos amis sont impatients d'écouter le Star Band d'Alioune Kassé. Alors tout de suite avec Alioune et le Star Band. Kuli jayda na sam xel dem ci Yaasin moom la Yàlla tàggoon ngir ci koom ju rafet kuli jayda na sam xel dem ci Mustapha ka taaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin Kuli jayda na sam xel dem ci Yaasin moom la Yàlla tàggoon ngir jikkoom ju rafet Kuli jayda na sam xel dem ci Mustapha ka taaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin borom taar booba moom a jaral di wuy man Baay Fatumata Bintu benin waay du mel ni borom taar booba man moo ma jaral jiwi man Baay Fatumata Bintu benin waay du mel ni li jayda na sam xel dem ci Yaasin moom la Yàlla tàggoon ngir jikkoom ju rafet Kuli jayda na sam xel dem ci Mustapha ka taaru ba Yàlla yónnee ko saaru Yaasin borom taar booba moom a jaral di wuy man Baay Fatumata Bintu benin waay du mel ni borom taar booba man moo ma jaral di wuy man Baay Fatumata Bintu benin waay du mel ni adidi deera Baay Fatumata Bintu jàmbaar la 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 yenent yi màggal nañu looy malaka yi màggal nañu looy waa asamaan ak suuf màggal nañu looy ñi ko tooñoon da leen jéggal ne Yàlla yërëmal jaam yi ñi ko tooñoon da leen jéggal ne Yàlla yërëmal jaam yi te ñi xam daal sang bi may woy mani bindal nan ko ay woy Baay Fatumata Bintu jàmbaar la Baay Fatumata Bintu jàmbaar la Baay Fatumata Bintu jàmbaar la Baay Fatumata Bintu jàmbaar la
gis naa rek kay màggay yeneen nooy mooy bay Fatoumata Bintoy mooy mami Ousseynou ak Assane ma des ci Karbalaay Rasulullah yeey bu fonk yeneen noonu loxo ca ko màggal leen ko Mustafa yeey Mustafa Mustafa, yeah, Mustafa. Jamil, oh, Jamil, Merci. Jërëjëf. Jërëjëf.
told to Fanawi, why but the beat the Pigar? Di Senora, Sangapi, Sangape. Sangapi, Sangape. Sangapi, Sangape. Sangasarai. Makiyaram jamay moy bay Serigne Fallou Ba bayu Karaba bay Abdourahman waaw bayu Mam Jaara kuy bañkat danga juddu fekk si yaay yi bañ yu bañkat danga juddu fekk si baay yi bañ ki bañkat danga juddu fekk si yaay yi bañ yu bañkat danga juddu fekk si baay yi bañ bañal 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 bañkat yi bañal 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 bañkat yi bañal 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 waaw bañ yu bañkat danga juddu fekk si yaay yi bañ ñi bañkat danga juddu fekk si baay yi bañ bañal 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 bañkat yi bañal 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 bañkat yi bañal yu bañal bañal waaw waaw Sangape, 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 Sangape. yaral sa doom yaral sa doom yaral sa doom ndax mu jëriñ la yaral sa doom yaral sa doom yaral sa doom ndax mu jëriñ la yaral sa doom bi su wàññi coono wàcce la sa yaral sa doom
ma jëkkal la yow mi mag yaay kii mat te war nga matal kii matuloo yow mi mag yaay kii xam ni war nga xamal kii xamuloo ndeysaan man wóolu naa la Do
Je vois ici des gens qui, sans relâche, tous les jours, travaillent pour l'amélioration de la cité. Et aujourd'hui, suprême honneur, cerise sur le gâteau, comme on dirait, Monsieur le maire est descendu, vraiment, comme on dit, en bleu de chauffe, au Sahel Night avec son public, ses administrés. Et je crois que c'est des situations comme celle-là qui permettent à la population de se réconcilier avec l'autorité municipale. Voilà ce qu'on demande au maire, de descendre vers les administrés, de savoir pourquoi les gens souffrent, de savoir ce qu'il peut faire pour les gens. Et merci donc à monsieur le maire Abdoulaye Matar Diop qui a accepté de venir ce soir parmi nous. Je tairai toutes les actions que monsieur le maire a menées pour la réussite de cette émission. Mais je voudrais du fond du cœur le remercier pour soutenir cette jeunesse qui est notre espoir et soutenir un garçon qui a beaucoup de mérite, qui s'est pendant longtemps battu, qui s'est accroché pour avoir des résultats. Je veux parler d'Alioune Kassé qui est notre hôte ce soir. Alioune, bonsoir. Bonsoir Moy. Alioune defe naa tey nag xol war na sedd parce que bu fekkee ni woote nga lu doy na Diapason parce que def naa ay Diapason yu bare gars yi wuy si la nga ñëw wuy si artistes yi tey nga def Diapason wax dëgg yàlla ñi nga dëkkal ak ñi la bëgg ñëpp parce que tey nee nañ ma am na fii ñoo xam ne ñu ngi jóge ba Kolda ma bëgg nag ñu tàccu ñi xam ne ñu ngi jóge ba Kolda ñëw ci bés bi. Alioune defe naa sa xol war na sedd parce que yow kat da nga am sas bu diis sas bi mooy sa papa Ibra Kassé parce que Ibra Kassé ci loxoom ñu bare jaar nañ ci nee nañu foofu bu yàgg dañ doon wax ni Star Band laboratoire la ku fa ñëw ak sa xam-xam it boo ñëwee dañ lay yokk rek waaye doo wàññeeku boo fay génn nit ñi daal di lay tàcc Ibra Kassé nag loolu la doon def yow nag sa sas bi diis na lool waaye nag tey defe naa boo toogee ñu mel na ñoom Lamine ñëw Abdoulaye Matar ñëw ànd ak son adjoint au maire Demba sa xol war na sedd ma bëgg nag jox la d'abord kaddu gi bala maa wax jox kaddu gi sa invité yi tey. jërëjëf Ambroise Gomis lu may njëkk a def mooy di gërëm di sant ñi nga xam ni ñooy ñi nga xam ni dañuy nekk toujours di teg corps et âme pour jàppale Alioune Kassé muy fans yi maa ngi gërëm sama fans yi fi teew ñëpp ñu jóge ba Kolda jóge ba Pikine jóge ba Guédiawaye jóge ba Rëbës jóge ba Médina jóge daal Guédiawaye partout ku ma fàtte tamit ku lim maanaam ku lim aussi lim baaxul daal lu may def rek mooy gërëm ñëpp di def nag benn gërëm spécial pour monsieur le maire Abdoulaye Diop Matar waaw kontaan nañ trop si teewaayam ak monsieur Diop si ak yow mi nga xam ni nangul nga ma émission bi muy Diapason muy Moïse Ambroise Gomis ngeen tàccul ma Moïse Ambroise Gomis bu baax tamit di gërëm sama mag bi Lamine Ndiaye waaw. Voilà. Alors, si vous le voulez bien maintenant, nous allons, si vous le voulez bien, demander à monsieur le maire qui est avec nous, qui est aussi le ministre de la modernisation, eh bien, aujourd'hui, loxoom bi xam ne def na ko ci yëf yi ndax dana ko continuer ci les play dik. Moïse, dama am occasion tey wax ak Aliou Kassé li ma koy bëgg a wax nag mooy il a un nom Kassé, il faut qu'il se fasse un prénom Alioune. C'est ça le conseil que je lui donne. li nga wax Moïse bu ñu fekkee les jeunes ici encadrés par la dynamique jeunesse de Rebeuss autour du Khandalou yëg ne y a d'autres jeunes du plateau fekk fi des jeunes de Pikine de Guédiawaye de Thiaroye. Je crois que ñun ñëpp war nañu gëm ne la musique sénégalaise vraiment va se développer grâce à des jeunes comme Aliou Kassé. li nga laaj nag wax nga sànq ne
Ibra Kassé est son père. dëgg la c'est son père de sang. mais suñu génération koo xam rek ne diggante plateau Médina soo jàngee bal boobu temps cacaca moo xew mu am deuxième piste boobu temps Miami nekkul fi mu nekk boobu temps Miami muy nekk fi Sonatel bi nekk ñun ñu nekk étudiant di jóge université di ñëw foofu di bal bu ñu toogee ba 3 heures du matin grand Kassé ubbi bunte bi ne bàyyi leen sama boy plateau yi ñu dugg kon ñun ñëpp am nañu un devoir vis-à-vis de Ibra comme yàlla def na nekku fi Fatou Diop Kassé moo fi nekk ak ay doomam kon man su yàlla defee ma dox ba nekk maire les jeunes de Rebeuss contribuer ci kenn ci ñoom nekk un artiste comme Alioune Kassé dama wax ne je lui ai promis dans mon bureau mu ànd ak Boy Sène la manager ñëw ne ma damay def Diapason ak Moïse mais dama am problème mu matériel ma ne ko mais c'est pas possible naka nga mën a am problème matériel mu ne ma il faut me louer pour mën a jouer ma ne ko bon location bi kooku ñun waa plateau ñoo ko res ñu régler loolu mu féete bon mais c'est pas ça le plus important mooy dama ko wax ne incha allah yow yaay nekk l'orchestre de la mairie Dakar Plateau dinañ la utal équipement complet instrument complet et incha allah ñun on va faire tout pour que tu fasses une grande carrière nationale et internationale, que le nom du Sénégal et de la famille Kassé et de Alioune retentisse partout dans le monde de la musique et de la culture. loolu daal mooy dinañ ko def parce que Alioune le mérite, les jeunes de Rebeuss le méritent, les jeunes du Plateau le méritent, les jeunes de Pikine vous méritez ça. Nous allons tous vous aider pour votre épanouissement. Moi, voilà ce que nous comptons faire ensemble. Au Sénégal, je crois que nous tenons ici un discours pratique, un discours véridique. Et ça, ce ne sont pas des promesses en l'air. Pour qui connaît Abdoulaye Matar, c'est que ce qu'il dit, il le fait. Et c'est pourquoi nous croyons en lui. Nous pensons que la jeunesse a un leader. C'est Abdoulaye Matar. Ne nous voilons pas la face, nous n'avons pas honte de le dire. Nous avons des leaders qui sont des hommes bons, foncièrement véridiques. Et grâce à eux, nous irons de l'avant. Abdoulaye Matar a promis des instruments. Et je dirais donc aujourd'hui, Abdoulaye Matar a promis des instruments à notre ami Alioune Kassé. Nous attendons donc impatiemment d'avoir Alioune Kassé avec ses nouveaux meubles pour faire un diapason beaucoup plus populaire. Et cette fois-ci, nous irons au stade, car la population qui supporte Alioune Kassé ne tient vraiment pas au Sahel. Je crois. Alors ce soir aussi, avec Alioune Kassé, il y a un grand comédien, un homme qu'on ne présente plus au Sénégal. Mon ami Lamine, qui est un homme formidable, plein de modestie, un homme qui va à l'essentiel et qui, tous les mardis, chaque fois qu'il passe à l'écran, nous donne une leçon de civisme. Je voudrais, mesdames et messieurs, accueillir avec beaucoup de fierté et sous vos applaudissements, mon ami Lamine. Merci Ambroise. Je crois que Monsieur le ministre qui est là présent a déjà modernisé toute la jeunesse. Et si je me lance un tout petit peu dans tes symboles, je regarde Alioune Kassé, je dis, c'est quelqu'un qui a besoin d'un petit rayon de soleil pour éclairer son cœur, son âme et son être. Et voilà tout à coup, un soleil qui apparaît et qui dit à Alioune Kassé, je suis ce soleil qui te donne des substances pour vivre. Et je suis comme un train qui voyage. Et à chaque fois que j'entre en gare, eh bien, les voyageurs se réjouissent. Je souhaite, Alioune Kassé, que tu te réjouisses à jamais. Voilà. Merci. Voilà, alors nous allons laisser Alioune retourner à ses fans. Je crois que c'est ce qu'il fait le mieux encore. Mais je voudrais, au nom de tout le peuple sénégalais, remercier la famille Kassé. Pour nous qui avons fait la deuxième piste du Star Band, avec des musiciens talentueux qu'on admirait. Je me souviens de la venue, la première soirée de Diapason au Star Band. Ce soir-là, c'était merveilleux. On était à la deuxième piste comme d'habitude. Et à 3 heures,
Le vieux Ibra nous a dit waa dugg si leen boog yéen ñàkk ngeen fayda trop. Eh ben on est tous rentrés et on a fait un triomphe ce soir à la Bassosé qui a chanté Seyni, parce que ça aussi il faut le souligner, c'est des arrangements de Ibra Kassé, parce que quand Laba est venu il chantait peut-être wolof mais c'était pas encore ça. Grâce à Ibra Kassé il est devenu la grande vedette des années 60 et ça a été nous aussi notre Beatlemania. Allez Alioune, nous allons te laisser retourner à tes fans et on se retrouve dans quelques instants. Yow di ma jooyloo ma suma feyoo dana la neex xam ni bëgg naa la moo tax yow di ma jooyloo ma suma feyoo dana la neex lii dafa gis yaa may gaañ si biir xol man cooroodo yow lii lan la téléphone naa ko ngir wax ak moom bàyyam nee ma amoo fi maas ak ko dog say maas digal ko yemal lii baag tooroodo du ma ko may baabo téléphone naa ko ngir wax ak moom bàyyam nee ma amoo fi maas ak ko dog say maas digal ko yemal lii baag tooroodo du ma ko may baabo yow yaa ko tey daguloo ko nëbbee ku la ma daan yow yaa ko tey daguloo ko nëbbee tas day kumba yow day kumba day kumba day kumba day kumba day kumba day kumba day kumba
ñi ngi ñaan balaa lu may yàgg ma John Seck mu ñëw def dara bii waaw mbëggeel dafa bari doole ba ko mu pressionoo day koy balago jaajëf Alioune salaamaaleykum Alioune Kassé salaamaaleykum Alioune xamoon nga ne dinaa ñëw keroog ba nga xewlee fii la woon Alioune ñëw nga sagal nga ma woo Alioune bon tey jii boo xewlee xamoon nga ne dinaa ñëw Kassé Alioune Papi Diop Alioune ne woon naa la dina baax ne woon naa la dina baax Chabidi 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 oh Alioune jërëjëf sama grand waaw su amee ma metti yow kay ñu dem su amee ma metti yow kay ñu dem Cham
waay ana job jam naaru sagar pen babil dem ma taamoy babil dem ma taamoy babil dem ma taamoy babil dem ma taamoy Alioune Kassé Kassé Mabo Alioune Kassé Kassé Mabo Alioune bay di rëdd la Alioune Kassé yéegi rëdd la Alioune sa café gi bamba ko suukar sa café gi bamba ko suukar di sëppina urufit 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 bas we say firme si loolu sax la xool Aliou firme si looy ko bari yaakaar lu bay ko bay nga faga looy ko bari yaakaar lu bay ko bay nga faga looy ko bari yaakaar lu bay ko bay nga faga firme si war na bës loxo ca kaw loxo ca kaw war na bës loxo ca kaw loxo ca kaw war na bës loxo ca kaw loxo ca kaw kasaw na sa kii sa sa kii tuwal kii tuwal ba kasaw na sa kii sa sa kii tuwal kii tuwal wala sa kii sa sa tuwal sa wala sa kii sa kii wala sa kii sa kii wala sa kii sa kii wala sa kii sa kii
delloo njukkal si mbooloo ngi leen di ñaan ngeen toog ngir yàlla gàtt gi yaa ma dalal ba maa ngi lay delloo njukkal si mbooloo sax ma wax la li yàlla payé sax ma wax la li yàlla payé Jatigi, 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 aji padu. ñu ngi noonu gaa ji mu ñëw ñu ngi ñaan coon balaago sek balaago du nga yàgg mu ñëw def dara ci kër gi su digloo man li may wax man li waay la su digloo man li may wéy man li waay la aji faatu yaa mel ni aji faatu yaa mel ni faatooy faatoo sama daana la tonton Walma Jogo, tonton Amal, tonton Yan sama waay la, tonton Galas Teger, tonton Lamine Faye, tonton Dama Diagne, tonton c'est bon. Mamadou Lamine naro daga najo aji fatu mingo mor aji fatu mingo mor ya ni sama way ma suma delloo dele wëgi man amante nana tu aji fatu yama tëraloon ma ñàkk woy fi fatu mi nga mor doomi ndeyu ulay doomi ndeyu nabi sama waay la jamono ji ku si jëf lu baax ñu wax ko ku si mayu baax gaa ñi teg la fa jamono ji ku si jëf lu baax ñu wax ko ku si mayu baax gaa ñi teg la fa aji faatu me nga mor na nga def lu ne suñu waajangi aji faatu me nga mor na nga def lu ne suñu waajangi aji faatu me nga mor na nga def lu ne suñu waajangi li kasi danandu kor aba waylo akna kante ini kor bu kenyatanon Sulaiman Kadir Amanjan Dauda Umaro sama wajangi sama waji sama wajangi sama waji
Samba Jabare Kassé.
muy man xamal ni waay la sama delloo si na muy man mbay daal waay la sama delloo si na muy man xamal ni muy naan sama delloo si na muy man mbay daal waay la woyoo muy meme njëkk suma delu delu wi man xamal ni daanoon day xëy baax yomb na lool waaye li jafe mooy nga dëgg ca mbaax mbaaxoo Nous avons eu, au cours de cette émission, une rencontre chargée d'émotions. Nous avons eu tout à l'heure Thione Balagosek qui est venu. Et c'est comme un passage de témoin entre Thione et Alioune Kassé. J'ai rencontré Alioune Kassé lors du Diapason de Thione et il lui avait dit, mon petit, continue comme ça avec Tchabidji. Un jour ou l'autre, la serrure s'ouvrira. Et on peut dire, au vu du public nombreux de ce soir, et des danses effrénées du fans club d'Alioune Kassé, eh bien, que ce soir, Alioune, la clé ouvre toutes les portes. Je crois que Tchabidji Tay ou Binobuntiop. Moi, je voudrais, en terminant cette émission Diapason, remercier le Star Band. Te remercier d'avoir choisi le nom de Star Band. C'est un nom mythique, un nom chargé de symboles, et un nom qui nous rappelle une partie de notre enfance à Dakar. Et je crois que tous ceux qui, ce soir, sont en train de regarder le Star Band d'Alioune Kassé, ils pensent évidemment au père, au fondateur, au créateur, à celui qui a forgé toute une nation de musiciens. Je voudrais ce soir rendre un hommage posthume à Ibra Kassé et à sa famille. Remercier tous ceux qui sont venus ce soir, nombreux, supporter le nouveau leader de la famille Kassé, celui qui désormais porte la torche. Vous le savez, comme pour les Jeux Olympiques, cette torche ne doit pas s'éteindre. Alioune Kassé va continuer longtemps avec cette torche allumée. Je voudrais donc, au nom de tous les artistes sénégalais, le remercier, lui souhaiter une très longue vie et beaucoup de réussite, non seulement au Sénégal, mais à travers le monde, à toi, ta sœur et à toute ta famille, ainsi qu'au Star Band. Je les remercie aussi très sincèrement d'avoir répondu présent. Je voudrais te remercier à toi et à te souhaiter une excellente soirée. Je vous retrouve le mois prochain pour une autre édition du Diapason. Restez avec nous, l'émission n'est pas terminée, Alioune Kassé continue. Je voudrais tout simplement dire que décidément le Sénégal est un beau pays. Merci.
yow kaay waay kaay Diapason lojo tanaba Diapason lojo tanaba Diapason lojo tanaba Diapason lojo tanaba Nijay kai wai kai Nijay sama Nijay kai wai kai wow check it Do ya wanna say yërëmal jabar sutural jëkkër loolu de baax na yërëmal jabar sutural jëkkër loolu ma ni wóor na yërëmal jabar sutural jëkkër gi loolu de wóor na yërëmal jabar yow sutural jëkkër loolu ma wóor na Do ya wanna say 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 Merci Hey Kassé Omar delloo gis sa bi ma fil waay
bokkule mooy laa mu xale njagamaari njagamaare bitim réew sori naa yi te bitim réew metti na bitim réew sori naa yi waaw li metti na su jaaxle gisu sa gannaaw yi xoolal say nawle yee say nawle yu bari jóge naa la ci fii bi ma ni waru la ci fii bi ma ni waru la ma ni naan ko ma ni naan ko def naan ko jagamaare
loxo ca kaw Sasuman,